asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne sama xalaat ñu leen fàttali yéen a ngi seen programme fagaru professeur Ousmane Ndiaye lañ ci dalal muy borom Boga Bio nekk praticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la tey nag dañoo ñëw ci li nga xamante ni moom mooy plante de la semaine garab gi nga xam ne moom lañ bëgg waxtaane tey mooy orchidée. ñu bëgg xam nag orchidée professeur moom gan garab laa lan mooy njariñam ci wàllum wér-gu-yaramu doomu aadama. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu sunu mbokku internet yëpp. xam naa ni li ciy gën a am solo. parce que mënuñu ko expliquer ci wolof. mais bu amee image bi teg ko noonu ñu bëri dinañ ko mën a xam. dëgg la mais garab la goo xamante ni daal xam naa ni bëri na ay njariñ yoo xamante ni làmboo na ko. yoo xamante ni xëy na ñu bëri. suñu expliqué dinañ xam ni xamuñu ko ci woon. boo ko ni garab la goo xam ne premièrement baax na ci li ñuy wax ay brûlure d'estomac. ou bien brûlure ulcère d'estomac. muy ñaari ulcère c'est-à-dire ulcère d'estomac muy estomac li ñu xam ci estomac. nga xam ne ci mbàq lay nekk ci biir. ou bien ulcère bi nga xam ne ci kaw yaram bi lay nekk góom lay nekk. ci derrière ci kaw yaram bi lay nekk. orchidée boobu da cee baax garab gi da cee baax. soo ko jëlee sunguf bi. wala xob yi bu la neexee nga tay ko ci noonu baax na ci góom baax na ci plaie moom la ñuy wax góom mais baax na ci brûlure muy lakk-lakk donc loolu da ciy baax mais aussi baax na ci digestif maanaam koo xam ne day lekk te du gaaw a reesal waaw wala li muy lekk du gaaw a rees wala demee noonu baax na ci maanaam aussi day joxe énergie vitale maanaam day sawarloo ci yaram bi da koy sawarloo quoi maanaam bu fekkee ku faral di tàyyel la su koy jël yàlla mën na ko saafara ci ba muy xaw a taayal tuuti mais noonu muy joxe énergie vitale tamit noonu la joxe énergie ci wàllu sëy maanaam c'est un peu aphrodisiaque maanaam baax na ci kàttanu sëy donc baax na aussi ci ñi nga xamante dañuy am lu ñuy wax peau irritée soit yaram boo xam ne day am ay ñagas-ñagas ci wàllu moo xam ay démangeaison muy wokkutu wala comme ni ñu ko waxee woon sax ay góom ay yu demee noonu ci kaw yaram bi. donc baax na ci les maladies de la peau. donc aussi baax na ci mais aussi anti-inflammatoire la. anti-inflammatoire mooy lépp loo xam ne day seddal. métit maanaam lu mel ni rhumatisme arthrose xam nga yu mel noonu tànk yu métti ndigg yu métti ak yu demee noonu bëñ yu métti daal. loolu la ñuy wax ni anti-inflammatoire maanaam loo xam ne douleur la métti la. da koy saafara bu baax a baax. loo xam ne tamit infection légère maanaam infection bu ndaw. maanaam infection buy doog a judd wala yu demee noonu. mais infection bu chronique moom. ayu ci noonu mais bu fekkee nit ki day sentir ni. mi nga amee infection moo xam ne infection vaginale la. bu dee jigéen fi muy séyee ak yooyu am infection. wala góor mu am infection urinaire. bon terme yi ñuy wax yëpp nag waxoon nañ ko ci suñuy vidéo defe naa. ku ñu yàgg a suivre. di nga ko comprendre infection buñ ko doon définir maanaam ci wax. pour nit ki mën a gën a comprendre ki nga xam ne mi ngi doon seetaan vidéo bi tey. maanaam ki am jafe-jafe ci wàllu tuur ndox wala yu demee noonu maanaam. ci tënk daal donc bu ko defee loolu da ciy baax fièvre aussi muy yaram buy tàng. aussi baax na ci da koy saafara. les douleurs gastriques aussi baax na ci. mais infection de la peau infection boo xam ne ci yaram yi la nekk. donc aussi baax na ci donc yooyu daal la yoo xamante ni moom. baax na ci trop te mën na ko saafara. waaw te ci yooyu yëpp nag utilisation yi dafa wuute wala yëpp sunguf bi ngay utiliser wala. non utilisation bi wuute na. bu fekkente ni ci kaw xam nga da am médecine traditionnelle comme médecine moderne. dafa am lu ñuy wax usage interne ak usage externe. maanaam utilisation boo xam dañ koy naan mu jëm ci biir. ak utilisation boo xam ne ci kaw lay nekk ci kaw yaram bi. ñaar yooyu bokkuñu. bu dee loo xam ne ci kaw yaram bi la nekk. maanaam bu amee xob yu tooy yi. nga xam ne da nga koy tuccal ba mel ni comme ay bëjëg ak yu demee noonu. ba xaw a am tuuti ndox daal maanaam. nga taf ko ci. baax na. su fekkee amoo ko tamit nga am sunguf bu wow bi carrément. nga tay ko ci noonu bu dee ay góom ak yu demee noonu. tamit baax na. donc loolu la ñuy wax usage externe. ou bien bu fekkente ni sunguf bi nga am nga jaxase ko lu mel ni karité. wala lu mel ni lem nga xam ne loolu daf day tax mu mën a toog. nga diw ko ci kawam. loolu baax na bu dee les maladies de la peau. mais bu fekkee lu ñuy naan nag moom da nga koy infuser da nga jël xob yi
nga infusé ko di ko naan lu toll kaas ataaya moom baax na d'accord 2 fois par jour suba ngoon mais boo lekkee ba pare kaasu ataaya doy na sëkk kaasu ataaya waaw suba ngoon même bu dee mag kaasu ataaya bu dee xale diggi kaasu ataaya donc mu koy utiliser donc loolu mooy rey li nga xamante ni mooy feebar yi nga wax yi ñu wax ne xam ni ci biir bi la nekk ki nga xam ni dafa am bëgg aphrodisiaque kàttanu sëy wala vital wala énergie wala yu demee noonu wala gastrique mooy estomac yi ñu doon wax ak yooyu noonu la koy utiliser loolu am na solo professeur kon ñu jàppe ko noonu muy orchidée professeur ñu ngi lay remercier loolu yaakaar naa leer na ñuy jox rendez-vous ñuy suivre incha allah vidéo bii di ñëw incha allah jërëjëf